Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. di gërëm ñëpp tey am nañu ñëpp tey ñëw fekk la fii ci biir waa Pikine yàlla ngeen gudd ñëw fan fekk si fii yàlla yàlla dolli jàmm yàlla la fi yàlla bàyyi di ñaanal Alaaji Mbay yàlla fi yàlla di ñaanal Jimi Mbay sama xel yàlla fi yàlla aw ma 22 ans ma daaneel ci koo xam ne dëgg la Awa Gueye ñoo nekkoon Paris maag moom kii mooy góor dañoo dem France Youssou Ndour daf ma yóbbu Bercy ñu yegg ba France fii aw ma 22 ans ànd ak kenn def naa fi doog a am 22 ans Awa baax wàcc ci moom laa jëkkatee France 100 euros ba am ci sama njaboot 100 euros yow macha yaay allah toog te kër gi am na loo fi def defal ma de lu nekk nag sëyuloo fi li dañ koy gàttee sëy ba jabar yàlla rek ñëw gàttee na ma ko te ayuloo gaaf bagaay bi mu xambalikoo si la wàccee papaam lépp ayuloo gaaf de bëgg ma la may fan gudd yërëm ma ak wér le jàppale ma si biir ak si di biti ñaanal nag suñu góor yaay yi bëgguma nga laaj waa sama Ndar. papa dara loo soxla laaj ma ko ma defal di ñaanal ku waajuru jigéen sama diggante ak moom nag di am ñaanal ko waajuru góor bu rëy bu ci nekk yal na ngeen gudd fan papaam sax daf may fiire ak moom ndax ñun Abdou bu Gueye xëyee balaa muy Demba génn Seck kër mooy gi suñu bàjjen su xoolee sama kanam xaw a sël-sëli sax dafa naan ma yaay boo reyul du ma génn kër gi waa Ndar reer ma doog a génn zéro faute lekkul dara bàyyi na ko leen ba yàlla mu may set waa fan lu mu am bokk na ko ak man li ma gën a neex si moom jaamu yàlla bi macha allah yàlla xiir na ko ci aar bi waaye balaay def dara jaamu yàlla lay njëkk moom lay jiital te loolu laay xiital si sama njaboot bagaay doon xale bu baax nekk doom ju baax bagaay dafa yërëm doomu aadama bagaay lu mu am rek bokk na ko ak doomu aadama yi ba tax na sax man la ma war a defal yëpp sax tabe gi ci moom macha allah daf naan ma yaay ma ne ko demal rek yow ñi nga war a jàppale rek dimbale leen yëg nit gi ci moom macha ma allah yërëm ko lool nag mu nekk xale bu tuuti nag di ko yàlla yem sax dakaa antonu macha allah yàlla boole ko ak doomu aadama yi lu mu am joxe na ko togo yàlla ma ko ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér billahi nee naa ko bul yàkkamti dara ba tay mu ne ma ma ne ko lépp dina ñëw incha allah yàlla ko yàlla may fan ndax xol bi mu am gis ngeen lii man daf may yéem bagaay mooy joué ba pare joxe lépp su xëyee bu ñëwee pour mu naan kafe sax dafa ma yaay jëndal ma ñaari si kafe ma ñaan ma naan ñaari kafe ma naan ko waaye maa ngi lay ñaanal maay seen yaay koy sant bokk sa ko yaay ngay ñaanal bàyyi fu mu bëgg a yegg yàlla na ko fa yàlla yegale yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla booleeg moom timit yàlla bàyyi leen ak moom maay seen yaay merewuma ko dundal ba mu yàgg merewuma ko benn yoon nee naa ko merewuma ko te yàlla merewu ko ndax boo fonkee say waajur rek yàlla du la mere te loolu la dund ak ñun bu Tabaski jotee day jënd ñaari xar ñëw indi sa kër gi ngay faat kulbali ne papa wàccal bu papaam wàccal nga wax ñaari xar yi xoolal bu la si neex nga jël ko ba sa xari Tabaski bi si des ma yéen doog ñoo koo ne jël juma jabaay xar ma gën a rëy la papaam pour mu Tabaskee ko yu su ma feebaree moo gën si man yu moo may faj ndax papaam seetaanu ma papaam loo xalaat si lu ñuy defal jabar rek defal na ma ko yàlla bu màgg macha allah bëggul dara lu ma naqari mais pagaay dafay ñëw ne ma yaay ma ne ko amu ne ma bul laa dara sa papa loo bëgg suba ba ngoon jot rek dee ma ko wax lu nekk ci poosam tamit maa ko bàyyi ci moom ak doomu aadama yi ko yàlla booleel kooku waa Pikine nag moom mooy yaayam amul seen pay doomu góor sekk mooy baayam ci laa wàccoon yàlla def xéewal yi ma ñibbi sama kër maam am jom waaye ku am yar ku bëgg ñu sonaluma ko ci dara parce que xam naa ne waa Pikine ñoo ma gën a soxla pagaay fii mu juddoo ñoo ma ko gën a soxla ba tax pagaay sax dinañ toog 3 jours man ak moom duñ gisante ndax bokkuñu heure des fois téléphone dañuy déggante parce que bu yeewoo rek mu ngi Pikine activité mi yëpp Pikine la yàlla bàyyi ko yéen tamit bàyyi ko ay xaritam bàyyi ko ay àndandooram lépp li nga xamante ne yéen tamit yéene ngeen ko yàlla mottali ko parce que li ngeen ko defal ni yombul ma ne ko li ngeen ko defal ni yombul ku nekk ngeen koy defal yéen a ngi ñëw taxawu ci bés bi macha allah sama xol dafa sedd daal. lii rek la doon moom wax mooy Pagaye muy sa doom nekk artiste bu nga xamante ne siiw na lool ci réew bu Sénégal tey nan ngay déggee bu coow amee ci Pagaye Mbaye ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay fansam noo koy déggee ak naka nga koy gérer. ah dama koy dund wàllu kilifa rek parce que nag ku siiwul kenn du wax ci yow dara boo siiwee nag ñëpp ñooy wax ci yow lu baax li ñuy wax ci moom lépp tamit dama koy dégg
bu ñuy baaxee foo am sopp am nga fa noonu mais pagaay lépp la mun a gérer des fois damay mer sax mu ne ma yaay ni ngay doxalee du noonu yaay ma ne ko mu ne ma mënoo nekk si àddina ñëpp bëggandoor la man na xam naa ne aw ma noonu lu waay wax mun naa koo encaisser loolu laa dund ak nga nekk doomu Pikine comme fi nga sëy see ci Pikine sa doom juddoo Pikine bi Pagaye Mbaye Ama Baldé juddoo Pikine moom itam nekk doomu Pikine am coow lu fi amoon ci seen diggante ñoom ñaar nga nekk yaay noo doon dundee coow loolu jamono coow loolu duma ci wax parce que dama déggoo ak yaayi Ama day ñëw ba ci kër gi ñëw fekk si ma bu ma soxlaa damay jógee mbaal ñëw xaar ko si kër gi Pagaye ba muy ànd ak Ama booba dara du dara booba Pagaye amul sax ay sabar mu commencé di ànd ak Ama may tegg sama natt di ko jëndal ay sabar ndax yàlla boole na ko ak Ama te ñu ngi commencé ñoom ñaar di siiw macha allah diggante Ama ak Pagaye dara du ci nekk ndax sama ñaari doom lañ Ama day ñëw fii football fi dimanche bu paree ci biir kër gi la doon dugg ma toggal ko mu añ moom ñoom Pagaye. mais lu tax ko doon taxé de workat doon wax ni ki nga xamante ne moom mooy Pagaye workat la moo tax mu wor ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé mu nekk sa doom dafa te ñu ko doon wax loolu noo doon déggee kàddu yooyu. Pagaye du ma sa wor Ama parce que ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñun ñëpp nekk doomu Pikine macha allah fu gor di jaar ak nit rek moom Pagaye jaar na fa ak Ama yi jaar na fa ak Pagaye te Ama moo dee si suñu xol man fan yii yëpp su may seetaan ci internet bi ay waxam yu muy wax moom Modou Lo damay feebar parce que ñun Ama rek la ñu gëm moom rek la ñu bëgg ñu koy ñaanal nag kombaam ak Modou Lo yàlla may ko si ndam si barke Seydina Mohamed. yaa 22 ans nga sëy si ci kër tey xale yi loolu boobu expérience xale yi tey ji lan nga leen di diggal ci ñi nekk ci léegi bi ma fiy dugg si aw ma 22 ans def naa fi 3 ans doog a am 22 ans ma ñëw nag sama goro macha allah bëgg ma te yàlla tax jàppale ma te yàlla tax parce que sama goro la sama bàjjen la ndax bàjjen mooy bàyyi macha allah mu jàppale ma ci biir kër gi. ma sëy fi sëy bu rafet nag bi ma ñëwee fekk fi samay njëkke ñu am ay tout tànk ñi macha allah kaar ñi am ay juróomi bant ñi am ay juróom benn bant mais dama gérer lépp di togg man bi ma génnee ci kër gi dem mbaaw laa gëj a toggal samay goro si laa gëj a toggal samay njëkk si laa gëj a toggal samay jarbaati jëkkër te ba léegi maa ngi ci biir kër gi parce que ku ci feebar da ngay foog ne su ma la toggalee nga wër mbokk yi lii nga xam ne moo ñu fi taxoon a daje ñun ñëpp ñu ne xale bi tudd nañ ko maam Soukeyna Mbaye yàlla tur wuy borom ki ko tudd nag dañu mbokk di xarit di njëkkee di lépp moom la Pagaye jël tudd ko doomam ji yàlla tur wuy borom képp koo xam ne ni fekk nga tudd mi yàlla nga fekk bu ñu koy may borom kër yàlla am na ko mën nañ ko yàlla nañ ko yàlla defal Modou nag teraanga ji ma jox kon kontaan naa ci trop waaye dama la koy delloo pour nga yeggali ndax yaay Tamara. déedéet yeggali rek man moom amuloo fi wax yaa suñu Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.